Cheikh Al Hadji Malick xam-xamam bu rëy bi ragal yàlla gi koo xam ne ragal yàllaam yeggoon na ci dem na ba bàyyi lekk ndawal bàyyi naan meew ñu ne ko lu tax Cheikh Al Hadji Malick doo ko lekk mu ne daf ko wóorul ndax gàtt bi mos na dugg ci toolu jàmburam déet. kan ci ñi koy attaqué la ragal yàllaam tollu foofu kan ak fegoom wara di ñuy tuddee sàmm kan la tolloon foofu. Sénégal ngay gis koo xam ne ki ngay attaqué moo la gën a ragal yàlla gënoon ko wéetal gën la moytulu xaraam dàqoon laa jaamu yàlla gën la mën a jàng alquran gën la mën a naafila Cheikh Al Hadj Malick mi ma tudd guddi kaamil la daan naafila kan ci ñii di woote woo dund su naag di jéem a sonal nit ñi ci seen wax yooyu noonu le mooy naafila kaamil guddi te loolu yëpp seen bëgg yàlla ak ragal kook di ko ut moo leen ko yóbbee woon kan waaw koo xam ne yitteem yëpp bu bayaan ba nawet wàcc lum ci am ci alal tabaxee ko jumaa mooy nekk yitteem loolu dong mooy doon yitteem utul oto bu rafet utul kër gu rafet utul dara lu dul yàlla kese la doon ut kooku nga xëy boo ëlbatikoo jël sa làmmiñ wi daas ko ba mu ñëw di ko teg ci deram salaatu ala nabi laa ilaaha illallaah nga ne ko li nga nekk boo ci dee safara nga jëm astaghfirullah aka noo ñeme yàlla